jërë ngeen jëf mbokk internet yi ni àndal ci seen rubrique jàngat ñi ngi leen di nuyu jaajëfal leen foo leen mën a ne ci biir dunya waaye itam jox leen seen i clé ngeen ubbi seen rubrique fait divers mooy lan da ngeen ni bës s'abonné ci suñu seen YouTube yi moo xam Thiès Info TV wala Thiès Info Actualité Sénégal soo leen paree ci loolu itam bëgg nañu boo leen pare ngeen laal cloche de notification bi bu ko defee foo leen mën a ne ci dunya vidéo bi fekk si leen bu loolu weesoo itam mbokk internet yi sàkku nañ ci yéen ngeen koy commenter waaye ngeen koy partager ndax njàngale mu am solo la kon tey dañuy dem ci diwaanu Tambacounda foofu nag benn cas bu doy waar lañ leen fa fas yéene nettali benn waaye daal lañu bett mu sëgg ci jigéen joo xam ni wérut maanaam jigéen joo xam ni dafa naqari xel ci ay xotti wagon ay ëkk yu yàqu daal lañ ko fekk ca gaar ba benn tailleur seen ko bett ko kalaame ko ak gendarmerie ba ñu teg ko loxo mbokk internet yi sujet boobu lañ leen fas yéene indil muy sujet bu doy waar ay ci ñu dem ci fee yi fas yéene leen koo faram-fàcceel comme niñ leen ko waxee ci dëkk kaw bu wuyoo ci turu Ségou Koura benn waay bu ñuy woowe M Diarra toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñett maanaam 28 ans moom tey lañ taxawal ca chambre criminelle ci diwaanu Tambacounda lañ koy toppe nag mooy sëgg ci jigéen joo xam ni xelam dafa naqari maanaam wérut yàgg ci kawam ba am ca bànneex ñu bett ko moom Diarra benn ko bettee ab téer daal ko séen mu nekk ci jigéen joo xam ni xelam naqari loolu ca gaar ba nag ma nga nekk ca ginnaaw légion est bu gendarmerie foofu ci diwaanu Tamba téer bi wuyoo ci turu te mbaw moom tey daa toog ci ab atelier di ñaw seen waa ji na mu jiitale xale su jigéen si nga xam ni dafa am jafe-jafe xel wuteeg moom ci roq boo xam ni nit xalaatu faa yegg ca ginnaaw yi wagon ak ay ëkk yu daanu foofa noonu la ko dugal ba mu ko fa dugalee mu yëkkati ñeenti téeméer daal di koy may ngir nag mën a yegg ci kawam xale bu jigéen bi yor feebaru xel jël ñeenti téeméer ya def ci lafu sërëm nekkal ko waaja tailleur bi wuyoo ci turu te mbaw gis mbir ma na muy demee mu ni ñokket jug ci machine am bi nga xam ni ma nga fa toog di ñawi tabaski te itam askan wu bari foofu ca diwaanu Tamba di ko ñawloo mu dagg lépp ni négal ma topp ñaan ñii ndax li ñuy def ñaaw naa ci njort te sama xel dalu ci ndax waxtu wilee ak mbedd yu wéet yi ak jëmm ji ni mu jiitale xale bu jigéen bi di dem te xale bu jigéen bi amaana ci sama xel sax ni ma gis a comportement am nekkul ni koo xam ni la xelam yemb na kon négal ma topp leen mu topp leen di ñëw mbokki internet yi ba yëg si ci li nga xam ne moo di cëppaandaw ji comme ni ko wolof di waxee bi mu ñëwee ci liggéey yi nga xam ni fa la mbir may ne dafa daal di gestu nag gis gaskatu teen bile parce que waa ji puisatier la moom Diarra day gas yi teen xëy na coonoy gas yi teen yooyu da koo jàpp ba mu bëgg daal wàcc coonoom ci ni nu jàngite fee bi nu am tey bi loolu amee moom M Diarra waa ji daal di koy séen gis ko ci kaw xale bu jigéen bi mu yàgg ci kawam nekk ci bay sori loolu laa leen wax ni lii ba ko waa ji téemee nag amatul dara lu mu koy wax mu xam ni xel kii daal sonn na ca la nag daal di dem gis benn sàndarma daal di koy kalaame ni ko nag la ma gis fële wax dëgg sama xel ñaaw na ci ndax daal benn waay laa gis mu jiital benn xale bu jigéen ba nag ba ma ko gisee na ma gise comportement am xam naa ni wérut man maa ngi toog ci sama atelier jàkkaarloog ñoom ba mu ko jiitalee itam da ko romb ruq yépp ñëw ba ci ginnaaw gaar bi ci ay xotti wagon ay ëkk yu nu daaneel foofu fa la ko teg ndax nag ba mu duggee ak moom ca ruq ba rek laa ni jàmm du xew ca laa jug sol sama dàll ñëw tiim leen yem ci ñoom ma xool leen nag ba ràññee ni waa ji mi ngi def naka su dul noonu ca laa retourné nag ñëw daal di lay kalaame si bu ma sañoon daal ñu dem fa nga gisal sa bopp booba itam temps bi li muy gàtt yépp waa ji moom ma nga ca rek ngir mën a satisfaire boppam bi loolu amee mbokki internet yi waaye takku der bi yëg si ci liggéey yi daal di gis waa ji ci kaw soxna si kon loolu nekk na firnde ak seede boo xam ni moom waa ji dootul mën a muñ te itam li nga xam ni moom lañ ko fas yéenee gàll ci ndoddam du nekk loo xam ni da koy bañ lu muy nangu lay doon
ca lañ ko tege loxo nag daal di koy jébbal commissariat central bu Tamba. waxtu wi nag mbir mi am moom itam soxna si jël nañ ko yóbbu ko ci hôpital régional bu Tamba ngir nag ñu saytu ko bi mu ñëwee ba gynécologue bi daal di koy gëstu moom la mu xaatim ci ay këyitam mooy soxna si kat gis nañu ci ab péncam ci ab pëyam ngeen baal ñu gis nañ ci daal ay xeeti màndiw yoo xam ni ma nga ni ca lijj loola nag la ñu dëxañ ci këyit gi nga xam ne mooy fësal ni ak viol am na ci waaye ak tëdd am na ci waaw ci kanamuk ndaw si nga xam ne xelam dafa naqari fekk nañ ci daal ay toqi màndiw yoo xam ni njot nañ ni waa ji yeggoon ci kaw moo ko def loolu noonu moom la gynécologue ba fësal comme information ñu daal di koy déglu ci commissariat bi moom M Diarra daal di dëggal ay kàddoom nangu waaye nangu gi mbokk yi da koy nittali ma indil leen nittali bi lan la wax nee na dafa fekk xale bu jigéen bi yor feebaru xel ci gaar bi mu tëdd maanaam je l'ai trouvé à la gare routière loolu la wax nee na dama koo fekk ci gaar bi mu tëdd nee na bi mu tëddee ci ay mbedd la tëdd maanaam mbedd moo xam ni yaana te nit ñi dañ fay faral di aw nee na fekk naa ko fa mu tëdd galanu bi mu tëddee galanu moom waa ji mooy nitilité ci kanamu enquête kat yi ci kanamu yeggagul ci yoon waaye ci kanamu enquête kat yi ndax dañ koy auditionné ca commissariat central bu Tamba nee na bi ma ñëwee dama ko bett ma mu tëdd ma jàpp ni dafa xiif loolu mu ñaan ma xaalis nee na nag sàkku gi am na man maa yegg ci kawam ndax nag may naa ko sax 4 téeméer te fas na ko ci laf sërëm kon nag sàkku gi moom mënuñu koo miim am na lu am la mu maanaam mu nekk nit koo xam ne daal amul kersa nekkul nit ko complexé dawul dara nekk borom fit itam di dëggal boppam ci kanamu enquête kat yi lu ñu ko laaj rek amut lenn lum ci miin lépp la leeral ni moom moo ko def loolu nag mu xamle ko ci kanamu enquête kat yi ca la nag enquêteurs yi boucler dossier am ban ko boucler ñu daal di koy jébbal yoon mu taxaw nag ca chambre criminelle ca baar ba la mu wax mooy ma ngay nittaliwaat nee na xale bu jigéen bi da ko ñaan ndox ak banaana ni ko dama xiif nee na loolu la ko ñaan kon la mu wax ca enquête kat ya bokkut ak li mu wax tribunal tailleur bi itam comme que témoin la moom it ñu taxawal ko mu ñëwaat bu baax a baax di nettali mbir yi ni mu demee moom la mu wax te fekke ko te sañ koo gis ba tax mu woowu gendarme nee na waa ji dafa jekki-jekki yi mel ni ku jukke fu sori ak ndaw si ñëw ba romb wagon yi dugg ci biir gaar bi dem ba ci ruq boo xam ne nit xalaatu faa dem nekk ca wetu ëkk ya nekk ak boppam nekk ak ndaw si ba am bànneexu sëy nee na man lii laa mën a seede mu koy nit li nag ci fee di ko détaillé ci kanamu àttekat yi ci tribunal bi loolu amee yaayi ndaw si moom dëggal ni ndaw si dafa am feebaru xel waaye li muy sàkku ci tribunal mooy ginnaaw bi ñu ko daanee nañ ko jox ndàmpaay lu toll ci 3 millions loolu ñu tuddee dommage et intérêt loolu itam xëy na dina leer yi dinañ ci ñëw waaye parquet bi day daan na waa ji nga xam ne mooy M Diarra di gaskatu teen dëkk ci Ségou Kura def jëf ju rëy jooju moom day daan nañ ko fukki ati kaso yoo xam ni juróom-ñaari fan ci weeru juillet wii nu jëm ci lay leer ndax nag ci leen koy délibéré ñëwaat ci kaam ndax day tëdd fukki ati kaso yooyu ndax 3 millions yooyu yaayi xale bu jigéen bi di laaj da ko koy fay wala déet lu ci mën a xew rek le 7 juillet soreetul incha allah mbokk internet yi bu ko defee ñu xam fan la war nañ di mujj ak ay gëtam fee baa ngi noonu nit li nañ leen ko mu doyati waar dama xamul même sax boo amul soxna nan nga mën a jëlee borom koo xam ne dafa am feebaru xel nga waroon koo assister waroon koo ndeysaanu ngay yegg ci kawam ban lay bett ndax nag bi nga xamee ni gynécologue bi trouvé na ni kanamu gune gi fekk nañ ci ay tokk-tokk màndiw enquête kat yi itam trouvé nañu ni pantalon M Diarra fekk nañ ci ay tokk-tokk màndiw ndax nag dañ ko bett en flagrant délit mu yegg ci ab xale man de li ma ci jaaxal man mooy waa ji ndax moom itam ànd na ak sagoom ndax lenn ni ku ko sañ ba man koo exécuter ba man jàppoon ni réussir nga ko ndekete gis nan la yàlla weer la man damaa jàpp ni sa xel des na loolu itam day baax ni tey suñu société baax na tey ñu taxawaat xoolaat ñi nga xam ni
ñoo yor feebaru xel di ay jigéen parce que léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy def ci ñoom seen xel ba dañuy jàpp ni dañ leen di sëye yalax leen léeg-léeg sax dañ leen di bàyyi ak ay ëmb wax ku am feebaru xel nan lay calculer boppam pour dem passement dem docteur yi di ko seet nan lay calculer boppam bu tolloo ci wàllu mucc xam nga tegati nga ko beneen problème tegati ay mbokkam surtout nag jigéen ju am feebaru xel di dem maanaam di jógee raison par raison booboo gën a garaaw ndax lu la dal ëllëg say mbokk amaana duñu xam li xew muy lu doy waar kon nag war na noo joyantiwaat suñu société ñiy def jëf ji ñaaw ji ñu daan leen daan yoo xam ne bu ëllëgee seenum xel du sañatee dem ci lu ni mel foofu daal la ñuy limité suñu gëstu bis bi ñëw ci laaj bi waa ji le 7 juillet la kaam di leer waa internet yi fee tay bi nan la def ci seeni nopp loo leen ci mën a jàngat ndax waa ji fukki atu kaso doy na yéen kaa bi ñu leen exposé lan ngeen xalaatal waa ji digganteem ak kaso bi digganteem ak àttekat yi le 7 juillet bàyyi leen ñu suñuy réponse suñu partie commentaire ñu dikk ak yéen beneen yoon jërë ngeen jëf ñaanal leen kenn lu jàmm sàkku ci yéen